mbokk yi ñoo ngi ñëwaat di fàttali suñu bopp di leen fàttali ñoo ngi ci weeru rajab muy weer bi nga xamante ni suñu boroom daf koo teg fu kawe ndax suñu boroom mooy doxale noonu day am ay jamono yoo xamante ni daf leen di def kilifa ñu doon kilifa ci yeneeni jamono yi am ay barab yoo xamante ni dañuy doon ay kilifa ci yeneeni barab am ay jëmm nit yoo xamante ni dañuy nekk kilifa ci yeneeni nit yi jamono yi nga xamante ni dañuy doon kilifa ci yeneen kilifa yi ci yeneen jamono yi lu su mel ni weeru rajab sha'ban ak ramadan place yi nga xamante ni place kilifa la lu mel ni Kaaba ga masjidu nabawi ak jàkka yi nga xamante ni dañuy am benn xorma ba nga xamante ni nit bu ko respecté wul suñu boroom da koy sanctionné bu ëpp mu mel ni saaga ku ne xam ne ni baaxul waaye ku ñëw ba ci biir jàkka saaga boobaa da ngay am bàkkaar bu ëpp ci noonu ku ko def itamit ci kaaba gi noonu lay demee loolu moo tax yu mel ni weer yi bu ñu ñëwee lislaam day bëgg ñu koy fàttali nit ñi ndax ñaari mbir bi ci njëkk mooy suñu boroom da ciy ful ay jëf mu doon ñu woowee comme weeru promotion ku ci julli rakk yu néew suñu boroom dafay def mu am taxawaayu ay ati at ku ci woor noonu ku ci def ay sarax itamit noonu waaye noonu itamit la suñu boroom di defee ku ci def li ñu ci war te def ci bàkkaar noonu la koy ful loolu mooy danger bi ci nekk moo tax ñuy bëgg buñ ciy dugg ci weer yi buñ duggee ci weer yu mel nii ñuy fàttali jullit ñi ñu xam ni weeru wi dafa am xorma lu ñu war a fonk suñu boroom mbokk yi dafa am ñaari façon bàkkaar yu bokkul bu ci nekk nag dafay am nu koy considérer moom suñu boroom dafa am ay bàkkaar yoo xamante ni dañ koy bind rek waaye mu am ay bàkkaar yoo xamante ni duñ ko bind jëmm la day am melokaan bu ñu làmboo bu jëmm bàkkaar yi nga xamante ni suñu boroom daf koy bind rek mooy yi nga xamante ni mooy bàkkaaru diggante nit ki ak boroomam ku tooñ suñu boroom ku tooñ yàlla da koy bind ngir lan ngir boo tuubee ñu mën ko effacer waaye nag suñu boroom li mu dul baale mooy diggante bàkkaar bi nga xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci nit ak moroomam yooyu alxuraan dafa ñuy wan ni bu ñu xamoon ni mu mel wala dayo bu mu làmboo mooy tooñante bi ñuy tooñante suñu diggante bu ñu xamoon dëgg ni mu mel kon waroon ko moytu doomu aadama alxuraan mu ñuy wan ci alxuraan ni wan ni doomu aadama dafa am ñaari melokaan la doomu aadama mooy ni ngay gisee diw ni ngay xoolee Moodu am jëmm dafa njool dafa xees dafa nàngam doo ko jaawale mukk ak Omar wala Ablaay ku si nekk rek am na sa jëmm boo xamante ni moom la suñu borom bindee ñu la koy xàmmee ci àdduna bi ñu nekk boobu mooy jëmm doomu aadama zahir jëmm doomu aadama nag
am beneen boo xam ne mooy jëmm doomu aadama al baatin mooy bi nga xamante ne moom la waa asamaan bi xàmmee nit ki te boobu li koy jëmmal mooy ñetti mbir gëm-gëmu doomu aadama yéeneem ak jëfam ni ñuy gisee suñuy dund ay nit nga xamante ni dañuy am laago man diw de handicapé la xëy na loxo bi nangam wala bopp bi nangam wala xel bi nangam wala tànk yi nangam ci zaahir bi nii noonu lay amee ay nit ñoo xamante ni seeni suura barsaqiya seeni jëmm dëgg-dëgg day am laago day am handicap am ñoo xamante ni seen gëm-gëm wérul am ñoo xamante ni yéene yi ñu am ci seen diggante ak seeni moroom rafetul am ñoo xamante ni seen jëf yi ñuy def ngir ci seen moroomu jullit wala moroomu nit ñu ci def ñaaw yoo xamante ni buñ leen wanoon dëgg-dëgg ni ñu mel su boobaa dañuy dawante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ci benn xadis mu ni law takaashaftum lamma tadaafantum nee na buñ leen murilee kiiraay bi dox seen diggante nga xamante ni ku nekk la mu doon dëgg si borom nee na su mu ko muy woon nee na ku nekk di nga seexlu sa borom ba su faatoo doo ànd ak moom wala di ko suul loolu li muy wane rek mooy ni ba bàkkaar yi ñuy defante ñun suñu biir day créer benn image benn jëmm la boo xamante ni mooy topp nit ki ci àddunaam mooy topp nit ki ci biir suuf mooy ànd ak nit ki bu dekkee li waral suñu borom mu def loolu mooy wax ni mooy vaar bi ñuy dégg mooy vaaru dëgg-dëgg nga xamante ni nit ki li mu jëf day taxawaayu jëm kenn du weddi ni du mën maama sa wax lii maama sa def lii déedéet la nga def moom mooy créer benn image taxaw bu lay xool loolu moo tax dañuy gis ci alxuraan suñu boroom muy wax ay xew-xew yu amoon ci diggante ay yeneen xeet am na ay xeet yoo xam ne suñu boroom daf leen sopp ñu doon ay golo ñi mu soppi leen ñu doon ay mbaam xuux ay nit lañu woon comme ñun waaye suñu boroom dafa leen sopp mu naan kuunu xiradatan xaasi'iin li suñu boroom def loolu mooy ñooñu la ñu doon dëgg moom la suñu boroom jëlee ko ci baatin bi indi ko ci zaahir amul changement la ñu doon dëgg moom la suñu boroom changé bu ko defee ñu gis leen melokaan bi ñu doon dëgg te mooy ay golo wala ay mbaam xuux wala leneen yooyu nag lu mel noonu li koy waral mooy suñuy jëflante diggante nit ak nit suñu boroom moom boo ko tooñee daf lay baal Ghafurur Rahim waaye suñu boroom du dugg suñu diggante ñun Seydina Ali dafa wax naan li ma gën a ragal ci suñu boroom mooy maanu teg ndax wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid nee na du ñoo fekk ñaari nit wala nit tooñ nit suñu boroom intervenir da koy jox àqam fa mu jël mbokk yi image boobu wala boobu jëmm bi bàkkaar di taxaw nit di ko def mu doon benn image suñu boroom am na ñu mu koy wan dañ koy gis bu defee dañuy xool nit ki rek xam ni xool ko xam dëgg li mu doon wala muy def
ay bàkkaar yoo xamante ni dañuy xool xam di mii de ñu ngi def bàkkaar bu mel nii dafa am ñaari ndongo daara yu bokkoon daara am si kenn koo xam ne ba mu paree dafa dem réewum taax ci tool fa am kenn koo xam te ni dafa dem ci àll ba ubbi fa daaraam toog fa di bay di dunde mu nekk ci loolu ay ati at musul ñëw réewum taax benn bis mu ni xaaral ma dem seeti sama mbokkum daara ba nekk ci réewum taax ya xool ko nu mu toogee waa ji nee na dafa jógee seen dëkk ba di ñëw nee na ba mu ñëwee ba ci biir réewum taax bi rek mu ñëw laajte ba àgg ci kër ki mu doon seet nga xaritam ba mu ñëw laajte ni ko waa diw ana nit ña seen dëkk bi de gisuma fi benn nit li ma fi gis rek mooy ay rab mbaam xuux ay xaj ay fas ay mbaam ana nit ña waaye ni tekki xool xam ni am na benn xaal bu mu àgg mu yónni benn taalibeem ni ko demal ma ci marché ba xoolal ma ku jaay foofu lekk xoolal ma ki gën a nay ci li muy jaay nga jënd foofu lekk nga andil ma waaye dem ci marché ba xool ki fa gën a nay ci wàllum njaay mu jënd fa jox gan gi xarit bi lekk ba mu lekkee automatiquement si la commencé gis nit ñi dëgg-dëgg li doon li waral loolu mooy waaye toog na ay at loo xam te ni amul lu ñuy sikki sàkk ne lii dafa xaraam lu dugg ci biiram mu saxoo jaamu yàlla ba àgg fa nga xamante ni gis-gisu suñu borom la lay am moo tax ba mu ñëwee mu gis nit ñi dëgg-dëgg nit ñi lay gis mooy ay bàyyi ma ay mel noonu moo tax ngir indiwaat ko pour ñu gis nit ñi dañuy jël lu xaraam tuuti doxam lekk boo ko lekkee si lay soog a gis nit ñi loolu day mel ni ñun ñu dëkk taax bi yàlla na yàlla musal waaye suñu dund lu yéeme la loolu mbokk yi li waral yooyu xew yépp mooy suñuy jëflante moo rafetul moo tax lu islaam jox importance yi nee nañ Firawna li muy doy waar lépp ñeenti téeméeri at mi ngi wax nit ñi man maay seen yàlla man maay yàlla man maay raye maay wërsëge maay nangam ñeenti téeméeri at mi ngi wax ni mooy yàlla moo di tooñ yàlla te yàlla def ko dara li waral suñu borom doon ko bàyyi ñeenti téeméeri at muy wax dafa neex ci diggante moom ak boromam di wax ni mooy yàlla ñetti mbir la woon bi si ñëpp mooy dañuy wax ni moom ku fonkoon ay waajuram moom Firawna beneen bi mooy moom Firawna dañoo wax ni ku ubbi woon ay buntam fu waay jógee bëgg gis Firawna bu ñëwee ñu ne ko Firawna mi ngi beneen bi mooy ñu ni Firawna ku mënoon a joxe ñam la woon nee na ñetti mbir yooyu moo tax suñu borom bàyyi woon ko ñeenti téeméeri at muy reñe waaye di wax ni man maay yàlla te yàlla jël loolu en considération loolu lépp li ñu ciy wax rek mooy ni suñu borom day bëgg diggante yi di rafet diggante yi nay rafet ndax ñun ñooy téye suñu bopp yàlla génn na li problème ñuy dund muy ay xat-xat ay ñàkk feebar nangam liggéeyante soxorante yooyu yëpp doomu aadama moo koy créé
kon li ñuy téye ngir ñu bañ a àgg fenn fi ci ñun la bis bu ñu defaraatee suñu yéene wala suñu toogaay wala suñu xol yi ñëpp dañuy nekk en l'aise ñëpp dañuy am lu ñu bëgg ndax noonu la yàlla ci sàkki àdduna kon mbokk yi ñu bàyyi xel ni bàkkaaru diggante nit ak nit jëmm lay doon waaw image la buy raglu boo xamante ne duñ ko effacé bàkkaar yi def nag suñu borom nag yàlla da koy dund boo tuubee mu baal la kon ñu xoolaat ci diggante di ñaan yàlla def ni mu bëgg lu mel yàlla defar xol yi tàppe xol yi defar diggante yi def ci réew mi jàmm rawatina ci élection yi ñu jëm yàlla aar ñu yàlla sàmm ñu bi xaqi Muhammad wa alihi